سيدي الحاج مالك ننا ألا مرة منها من النار فتية وموت على الإسلام في ذاك يرسم وموت على الإسلام في ذاك يرسم بن فرسال الفاتحة سيدي الحاج مالك ننا بن بير صلاة الفاتحة جot la ca safara jot la ca safara ak dee ci lislaam bi benn peru salaatul fatiha yow ngay rëkk téeméer suba waaw yow nag ngay rëkk téeméer suba téeméer ngoon di rëkk téeméer ngoon bis bu ne nga gane ji yàlla bis bu ne nga gane ji yàlla bis bu ne nga gane ji yàlla waaw nee na waaw waaw nooy gane ji yàlla nooy gane ji yàlla nag أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم fanweeri yoon nga koy wax nga wax ko fanweeri yoon fanweeri ndabi ndox loolu mooy fanweeri ndabi ndox booy gane ji sa kilifa da ngay sangu booy gane ji sa kilifa da ngaa war a laal ndox muy fanweeri ndab muy fanweeri ndab nga sangu ci sangoo fanweeri ndabi ndox doo seta mooy yéen sëriñ bi nee na ko sangoo fanweeri ndabi ndox xanaa loolu nuqural di nga set xanaa nooy def nag nooy def nag juróom fukki salaat fatiha juróom fukki salaatul fatiha nga sol juróom fukki mbubb nga sol juróom fukki mbubb foo jëm fan nga jëm ca péeyu yàlla ba ca péeyu yàlla ba la ilaha illa allah la ilaha illa allah téeméeri yoon laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah nga wax ko téeméeri yoon woo jaraaf ja mu gën a wóolu woo jaraaf ja mu gën a wóolu Muhammad muy Muhammad jawju kamal muy jawharatul kamal laa ilaha bu ngeen xëyee nee na bu ngeen xëyee gane ji bu ngoonee ngeen gane jiwaat yàlla waaye loolu day na dal na xel waaw loolu kay baytu Sidi Hadj Malick boobu day dal na xel xalifa ni fala tara ahadan min ahlihi abadan Cheikh Sidi Aboubacar Sy ni fala tara ahadan min ahlihi abadan illa wasimaahu fi xusnin wa tazyin kuy taalibe Cheikh nee na képp kuy taalibe Cheikh jarul a laaj de setee boo ko gisee daal mu set sell ragal yàlla taalibe Cheikh اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والختم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والختم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم